askan lu mu bëgg képp ku leen jiit dina ca war a fekk si su ko defee suul moom du am li mu bëgg ndax askan wi ñoo fi teg ku fi mënti doon muy président ku mënti doon askan wi weer a fi teg bu askan wi noppee ci yow doodoo dégg président doodoo dégg maire doodoo dégg leneen kon askan woowu bu ñu amee lu leen métti ba taxal koo xeex ñi nga war a porter drapeau bi nekk devant kon concernant toutes les maires yi nga xam ne ñoo tënk commune yëpp muy commune Ndiéfène Gandiol di bu Diep di bu Leona di bu Kambou Gaye di bu Darou Khoudoss jàpp naa ne maire yooyu ñoo waroon a porter combat bi population bi topp seen ginnaaw mais bu ñu xoolee ba population bi porter combat bi kon maire yi échoué nañ dañu waxante dëgg képp kuy jiite ni da nga ñaan boo ko nekk si jàmm ak salaam mais ñun bu nekk si jàmm ak salaam lu ñuy bëggee bu ñuy jiite bu ñu nekkul ci li ñu war liggéeyuñ defuñu dara amuñu dara ku ñu jiite ban njëriñ la ñuy amal kon balaa laa di amal njëriñ da lay taxawu ci boo nekkee ci tolof tolof mu ànd ak yow xeex moo tax bu ëllëgee bu soxlaa daanaka sax mën naa bay ñëw ci ñi damaa soxla ndax dañuy xam ne kii askan wi ko ñëw kon ñu ngi lancé appel monsieur le maire yi nga xamante ñoo composé zone littorale bi yëpp ñu jéem a ñu gestu ñu ànd ak seen population ndax luñ leen mën di fal ak luñ leen mën di jox ci projet Zircon bi day jeex rek ñoom askan wi ñoo fiy des donc bu askan wi nekkee ci souffrance ñoom bu nekk si mbégte kon duñu gor kon ñu ngi leen di woo ñi nga xam ne jege nañ leen wala ay seeni conseillers nañ toog ñoom waxtaan ak ñoom ñu ànd xeex bi ba ñëw di wax ne man maay Mamadou Sow dama ni woon nag sax jarul may jël parole parce que ñi ma fi jiite yëpp surtout Baye Magay Laay li mu fi wax kenn mënu ci teg dara ñoom Omar aussi li ñu fi wax kenn mënu ci teg dara donc man damay sant rek di gërëm ñëpp di waxe ci beneen côté muy côté organisation parce que dama ni lii lépp bu dalee littoral bi c'est parce que tekkaaral bi dafa yàgg te dañoo mën a tekkaaral te dañoo mën a seetaan li ñu naan nag toog ba jaan bi romb la nga jël yet di dóor ci watit wi loolu mooy dal nit ñi te loolu defe naa ne war nañ cee bàyyi xel parce que lii su ma déggee ñu bëri ñu naan def leen bett xamuñu woon lu mu demee daf may jaaxal parce que ñun ça fait presque plus de 16 ans am na benn association bu ñu fi formé daanaka moom moo jur collectif bii sëñ Omar mi moom moo génne tur bi ci biir collectif bii parce que dañu toog xool gis ne fu nekk ay association ñu nga fa bi ñu defee suñu réunion ba à Coxmaat la fa génn mooy nañu fexe ba depuis Ndiéfène Gandiol ba Dakar nañu fédéré nit ñi loolu mooy jur lii kon man duma man lu dul di gërëm di sant di kontaan parce que ñun dañoo yàgg dox ci affaire littoral bi di dénoncer di wax mais nit ñi bàyyiwuñ ci woon xel kon suñu toogee tey ba gis ni at ya ñu ko doon wax tey am na tey ay xale yoo xamante ni yii ay responsable yu mag lañu xëy na temps yooyu bu ñu amee fukki at romb fa ñu mel ne ñoom Cheikh ñii ak monsieur Bey ak ñoom As ñii jàppale nit ñi ba littoral bi ànd kon loolu du ñu def lu dul bég ci xam ne suñu liggéey neenul li ma ci dolli rek mooy nag nit ñi nañu gën a taxaw parce que gis nga taxaw ak société la ca war a jëkk mooy phase exploration mënoo bàyyi ba phase exploration jàll ba pare nga soogi ñëw di poser wu ay question phase exploration mooy lan gars yi ñëw nañu di commencer di délimiter di def ay bornes mais génne leen fi ci suuf si ba mu set wit parce que yéen kenn consulté wu leen consultation dafa war a am ñu wax ak yéen ay plan d'action am ngeen def kii seen diggante ngeen xam ne di ngeen war a nangu wala waru leen nangu mais suñu ñëwee di def ay implantation nit di ñëw di dugg ci sa tool nga koy seetaan ba un jour nga bëgg a wax ni day mel ne lu tardé te ñun li ñu dal mooy nit ñu gisee rek nañu jàppee defe naa nag loolu fi mu ne nii jeex na parce que man littoral bi mosuma fi am daje boo xamante ni bii gis naa jeunesse bi bare nii gis jigéen ñi bare nii kon loolu lu muy wund jigéen nag xale fu mu am rek bu soobee yàlla dañuy am gain de cause voilà ak taw bi nga xamante ni bii itam ñëw na ci waaw
may gën a ñaax jigéen ñi nag parce que gisoon naa ci biir groupe bi ñuy wax ne jigéen ñi seen place manqué na fa torop ma bëgg nag yéen ngeen ñëw récupérer seen place yooyu parce que seeni doom la ñuy xeexal c'est l'avenir u zone des Niayes la ñuy xeexal te yéen a ci war a jiitu ngeen baal ma tuuti rek ma sànni kàddu ci sama mbokk yi Nayojo yow laay sas loolu te def nga ci lu am importance enoon wandiraɓe fulɓe onon semetɓe fulɓe ɓe jooɗiɓe ɗo kaɓɓe daɗon on jaggiran on worɓe jaggiran on sukaɓe mon jaggiran on fof en littoral o si on mo mbaasi on ganda hoɗo paaɗon anani jaggirane koye mon kala jagguɗo hen ko hoorema jaggiranɗa hote kuule ndiga eyyi Aline Sitoé Diatta boni ɗo haale ha joni ko kaddorannoɗo nano anani eyyi rewɓe ndeere ɓen ɗo kaale ha joni heɓe mbaɗi ɗo ɗin jaloreji wadde min mi yiɗa hanti yi groupe o tawa rewɓe ils n'ont pas un mot à dire là-dessus on jarama jaramon Diouf merci di nuyu sëñ Moustapha Imam di nuyu Serigne Cheikh Digal Fall ñoo ngi jàkkaarloo këram nii di nuyu tamit ñëpp rek kilifa diine yi fi nekk ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay lu bare bare di nuyu tamit délégation waa Malick ñu ngi fi waa Kayar ñu ngi fi li ma la mën a wax daal mooy Sénégal gépp ñu ngi fi maa ngi nuyu tamit waa département Kébémer waa collectif défense de la zone des Niayes ñu ngi fi président bi mooy a Sow bu Kayar mi ngi fi maa ngi nuyu ñëpp rek di leen ziar mi arta pula mi sammani fof en mi ziyari fof en min ɓe usu billahi mina seytane rajim sese wo inna lillahi inna ilayhi raji'un sese wo fimi jaar waaw ñoo ngi masawu waa Pout ñoo ngi leen di masawu bu baax a baax tey jii ñëpp a jooy seen xol tooy na ñoo ngi muslu ci sese wo heure bu ñu xëyee ne usu billahi mina seytane rajim yal nañu yàlla musal ci sese wo ak li andi sese wo président Macky Sall man yow lay waxal man may waxal jigéen ñi nga xamante ne li ma la mën a wax mooy Ndar ba Dakar maa leen di waxal ñun jigéen ñi ci cadre jigéen ñi lay waxee ndax góor ñi wax nañu ba pare ñun jigéen ñi nekk ñoom ñooy minen laydata président Macky Sall andel kaldata minen min nani o bone ɗo ɗomo rewi kamɓe ɗum fusi ɗo ɗomo rewi gaññeji ubbitama jumaji pusama maaɓe ubbitama ƴeeɗenen jela minen kam min paayi président Macky Sall min haaldatama min noon ko min haalanta rewɓe ɓe ɓe ganduɗa hoore ma Ndar hande kawre minen rewɓe dagi minen de guila 2012 ha joni kala ɗo mbi kala ɗo gonɗa minen min ɗon wadde noon saɗa yiya miɗen mbare mande ar walla amen mande yeɓanta amen kalim amen heɓe ubbite mande heɓaki amen yeɓan ɗo ɗo ganduɗa hoore ma minen teranga amen woni ko ndemo gaynaka nappa minen komin eñoɓe min eñat miɗen jeeri liɗɗi miɗen gayna guertode ha nayyi ala komin min gaynat komin aynat min ndemat min ganda ko wona ndema ɗum min guuri ko ɗum tan min guuri min ganda ko wona ɗum joni noon bone ari mo torkani foot gaññeji ubbitama jumaji pusama min de ɗum kam mi feera ɗum yiɗ jumaji pusateɗi maɓe ubbite joni noon minen meeni min ma ñaago dagi minen kala ko humpira sese o komin ceppo ɓuuri humpire sese o dagi minen min layat jemma min layat ñalama diga totir amen min layat jemma min layat ñalama diga totir amen hene waɗi noon andude kono ɓe jaɓata amen layam ɓe layanani amen ɓe notaki amen de ɓe jooɗiɓe ɗo minen tegiɓe ɗo ɓe jooɗi minen tegiɓe ɗo wadde noon simin jooɗi minen gulla jemma minen gulla ñalawma pota amen noota min noon mi hori andu ɗum président Macky Sall ɗum mbaɗatmi adresse ngara balla amen minen tori balla ngara balla amen min ɗo de ar walla amen minen rewɓe mbi ar walla amen an président Macky Sall dagi dey ɓeɓe wonɓe ɗo minen tegiɓe ɗo simin layiɓe nottaka amen min ganda ndiga sesi o komin ko gandi hande min gandi ɗum han komin ko gande information ko hande ɗo min nani ɗum ɗo suuba sare dawa minen noon ko tagide ko o programme waɗa ɗo yimɓe fof pottiti ɗo ko ɗum tagi minen noon hadde gaññeɗe ubbite jumaji heɗe poussé guese amen heɗe jaaɓe mamin gullo haddema ar dagi noon fof kam
ɓen kamɓe pari mbi tan inna lillahi inna ilaihi raji'un foot wallahi a ɓeni ɗo paayeɓe ngulli paayeɓe nayeɓe ɓeni ɗo jooɗi heɓe ngulla gonɗi tim ɓe torkinama ɓen yelayade ni enen yelayade chef ala jogo boni ɗo mo ganda hoore ma ni enen yelayade tan dagi neɗɗo sa ala ɗo ɗo liggiɗa a alta guesa a natti jogoɗo nappuɗa a natti jogoɗo gaynuɗa har woni demowo har woni nappowo har woni gaynaka sa haɗama ɗum woɗa paaɗa ɗum kay woni kam manni ma ya mayre gotol ɗum woni ya maayi gotol président Macky Sall mbiɗen mo mbaɗa interpellé ar wallo amen layan an laya CCO minen CCO fayni amen ndeka ɗano ɗo ƴeela min nani ɗum fof min ɗanaji mi jeeyi ha min tegui guite amen ko ƴaññeje ubbitama ƴeeɗen jela minen siɗi leeli min ɗanata min ñamata min jarata joni noon min ngal jakarani an min jakari hen woto yeɓan amen minen rewɓe ɓe dagi minen ɗum tan min gandi eñe tan yeyde liɗɗi gaynaka ndema eyyi minen toro ballal no feewi dagi minen kadi komin ko jimin ganda ɗum de dagi noon wawa gardina ne tega ɗum ɗo ɗo tegui haɗa laya notatako anda ka anda te haalantama e ɗum ko fayni amen de ɗum hina amen fayni de e noon minen noon ɗoɗo jooɗi minen tegiɓe ɗon de wadde noon so mbiɗen laya heɓeren ngulla ɗo pot amen okkude amen go mbi amen eyyi ɗum kanta ni ko ni eyyi si ha joni min dañani hen ko laaɓi amen joni noon président Macky Sall ar walla amen walla amen minen toro ballal yeccita amen yurnita amen eko o bone min ganda ko woni CCO ubbitaɗo gagne tan fof so jumaji jinmi ko gara laya hen jeccitoɗa amen walla surtout noon gara ƴeewa boni ko commune Thiep président Macky Sall voilà so salam wa tiga bamtuwa ci wolof rek waaw tiga bamtuwa ci wolof rek mooy li ma wax rek wax dëgg yàlla loo xamante ne dañuy sulli ay armée di toj ay juma fu nit ñi ñoo doon xëy di liggéey ñu bëgg leen koo tere fi nit ñi doon nappee ñun nekk sàmm nappal mbay loonu xam de ku ñu ko mën a xañ moom rey nga ku ñu ko xañ rey nanu te ku fi toog ñun ñoo la fi teg kon bu ñuy wax wuyu ñu bu ñuy wax ak yow wuyu ñu waaye nag ñun teg ci nit ba pare booy wax du la wuyu te li ngay kaas xam na ci dara du la faale du la lijjanti loolu doy na naqar ñun ci naqar bu rëy la ñuy dundee souffrance la ñuy dundee CCO dégage la du wax kon salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi tënk suñu nuyoo ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu jote kàddu foo xam ne barab bu jekk ci teraanga barab bu jekk ci kanam yu rafet waaye barab bu metti barab bii barab bu metti la tey ndax en tant que nit ku xam baykat ni toll ci moom sàmmkat ni jur toll ci moom dëkkuwaay li mu jafe bala ngaa fexe ba dëkk ba njaboot ba ñooñu di dëkk li nga laaj am ay nit ñu jóge ci àll ba sukkandiku ci alal ji ñu yóbbu bitim réew fekk la ca gox ba toroxal loolu ku ci joxe sa xalaat dana dis ci yow ndax dafa jaadu tànk Sénégal bon li ci des ñu fekk barab ba nga xam ne ku génn àdduna ñu laaj ilimaan mooy néegu yàlla ba yàlla amul ci àdduna lu may jàkk yi ak néegam yi di jumaa yi nga xam ne ñoo wuuf jàkk yi nga fekk jumaa yi doon jaamoo yàlla nga màbba ka ñu seet feneen fu ñu jëm fekk fa ñu làqoon néew yi nga xam ne moom gis àdduna man dégguma benn pays ci bu dul guerre sax bu néew yi bare daañu seet fu ñu leen dañu leen ñëpp sutural leen nga fekk ñuy suturaloon dencal leen di leen ñaanal yàlla nga jël bulldozer wala noo ko mën bindee tas ka jaxase ka bay nit ña mel na ay yu ñu sànni woon ci àll bi ay njanaaw lekk leen nga sëkk fa di wut àll loolu lu garaaw sëñ bi yow li nga wax nii
ñëpp jaaxal na leen kuy nit tey am nga jàqare ah Saar daawa nag fan yii yëpp xawal ngeen tax nit def lu nekk ci àdduna ñun dañ yëkkanti woon bis bi ndax da ngeen wax nañu ñee moom dégg nañu leen ndax sëñ Cheikh Fall mii ak sëñ bii laay ak ñeneen présenté nañ foofu wax kaa wax boo mel na léegi moom mbeteet mi ngi ci biir xel yi ak xol yi ak ñoo koy xool nii waaye fi ñu jëm nee dañoo jàll ñëw commune bu ceeb ñun ñoo ngi ceeb leew na xëy mi xanama maire bi ñuulul weexul du toor te du mbëgin waaye fetal yaa ngi ci kaw may nu leen jàmm may nu ko jàmm donc naan loo wax loo def du ñu nangu mukk du ñu ko mës a nangu mukk fi ñu tedde teral fi Macky Sall teral fi ñu woon ñoom te seen war ba léegi ay nit ñoo toxal suñuy tool toxal suñuy kër tàjji suñuy armeel loolu moom mbeteet waaye nay programme bi keneen ku ñu ko def na yóbbaale yooyu taxase la fa ndax sa àddina tukki na ndaje bi nag dañ ko déggee lañ foofu ñun waa commune bu Leona xëy na léegi yoon wi niñ koy waxe ñu ne neexul ñëw kaar mënu fi ñëw dégg oto yu guddo yi 4x4 yee fi mën ñëw waaye kaar mënu fi ñëw bis mënu fi ñëw waaye bisu tey bii Sénégal gépp ngi ci teg seen bopp di déglu gox bii moom ñëpp ngi teg seen bopp di déglu lan mooy xew Saar daaw ba ñu pare yan décision la ñu fi jël ni buñ ci jógee décision yi la ñuy def te jiite suñu bakkan nag jiite suñu yaram ak suñu alal ak fii ko mu wuti loolu tàmbali nañ takk fi ay soldaar yoo xamante ni xale bi danañu ko xeex seenu askan bàyyi ñaay bi mucc ci programme SUIVEZ ndax fii mu jaaragum kat ñaaw na jéggi na dee rafetul toroxte la te mu rankel saw askan la te dama ni lii nag jëndewuñu ko dara te mënuñu ko jënd dara wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba beneen yoon. bu baax di leen félicité seen ndaje bu ala taw bi bu baax a baax a baax di baalu ak ñëpp rek di baal ak ñëpp di leen wax ne lii nga xamante ni bokk nañu ko di ko dégg bokk di ko séentu bokk gis ko bokk di ko waxandoo mooy lii moo jot waaye di ngeen bay xel ne rek surtout commune Thiep surtout xale yi seenu Thiep ma leen di yëgal benn affaire di fàttali leen di nga xamante ne doon naa ko wax ne woon naa leen man du ma mag commune Thiep waaye doomu mag laa kon yàgg gis dafa ñu wàññi tool ndax wax ñu fi wax daanaka mën a jox ne moo na fi dajale ndax nañu wàññi tool te li tax ma leen di fàttali lu passé mooy ne dama leen bokk yéen xale yi Thiep réew mi yëpp ñoo bokk jàngoro bi waaye surtout ma Thiep ma ne woon magum waxoon naa moo gën magum xamoon naa xaw ma ku mu bett ci zone littoral ñaay bi waaye maa def awul man dara bettu ma ci li ma ci nakkar yi du sama bopp samay set samay jaboot samay jerba loolu moom métti waaye ba doon man dong billaay dama leen ne ñëw du wàññi dara fi ma fekkoon na may def ndax mu ñu ne raafale lépp bu ñu raafalee yi fi mu dem fale bu ñu raafalee fii mu dem fale waaye mais sama njaboot mun ñu kon ma ne leen li gën ci réew mi gën ci ñun li ci jëkk mooy gëm su bopp xale yi Thiep bàyyi leen li ngeen nekk gëm leen seen bopp ngeen jàpp seen dëkk ngeen gëm seen waajur ngeen gëm seen sëriñ yi
waaye gom Samba Sura Bali d'accord ma ci tey d'accord ma ci ñàkk gom sa bopp nag lii lay indi ndaje bii du ndaje jàmm ndaje bii nii dañoo waroona si ku gis sa morom jokkaloo ni sikkal ndigaale comme ni nayee jox ndax du jàmm taluñu ko tey ñu ngi ci tool yi ñàkk nañu ñàkk amuñu projet amuñu la li ñu jaay mënuñu ko jaay lee yàqu na lee jotuñu xaalis ñu ngi jëg mal ci nawet amaguñu jiwu kilo gerte mu ngi jar tey 1250 baadoolo mënu ko jënd ñebe mu ngi jar 1250 boo ngeen gis saabu engrais dem ba jar juróom-benni junni juróom-ñaari junni ngeen xam ne lii di jàmm te lépp mu ngi fii toog kon dama bëgg lii nu bay xel bay seen parloo bi ngeen nekk al topp bi ngeen nekk ngeen bay topp leen seen baay ngeen topp seen sëriñ yi seen sëriñ jóge nañu Touba ba dëkk ci seen kon seen biir ngeen xam ni kon jàmm moo fi ne noo waroon togg dem Touba comme bu Touba jógee ñëw fii gën a fii jàmm fi ne su ngeen dee xool di comme keneen bee ni raafale seen sëriñ ak seen moomeel ak seen maami ak seen yàqu maami sax nit ci àll bi ngeen ko nettali fenn te waroon ngeen ko sooraale démb xamoon ngeen ndax bala sasio ñun sasio yàgg na ñëw ci nu génnal bi balaa fii diggal fii ceeb kan est-ce que li fa nekk ak sasio benn la suuf si bañ ko jaayee ak léegi yàgg na suñu suuf si dañu am suñu gerte maal ya xamatuñu fu mu nekk tey fan nekkoon ba mu koy fan fay def gom nit rek gom lul su bopp moo ko teg muy dalee si man mi de keneen lépp lu Malick Arouna mos a wax kale bu wolof pël ñu ne Malick dafa far Malick dafa kontu Malick kontuwul kenn mais dafa wax li ma wax tey kii tey jii yëpp teg nañ seen bopp ku fi wax lu dul yaa fi ne ñu teg la ci yow ñu teg seen Touba ñu ngi fi liñ la joxoon nangu nañ ku mu yàgg c'est Alaaji Malick liñ la joxoon yow nañ ku mu yàgg suñu gente maa yi jël nañ ko yóbbu léegi lu ñu waxal ndax ma najaay baare mi fi nekk tey mu xool magam yi ko wàccee ndomba tànk bi mu yor na xool lañ fi choisir lañ fi liggéey woon xool bu xoolee tey yaramam dina daw li maam daaw defoon collaboration ak collaboration kam bee ñu dem mag boobu ak léegi li fi xew yàgg na bari na kon dëkk bi yaakaar naa ne tey ku fi ne Malick Arouna ku fi amul baat keneen ku fi am baat interprétation moo ci dugg waaye ku doon lu war a ne ndax kii ñu naan tey mbay bay ajan wolof du ko jaamu man maa koy jaamu kii toog ni sama baay la kii toog ni sama doomi nijaay la ay doomi baay benn pël moom ku fi am amul benn pël bu fi mën a yëkkati baat mu am fi li fi Malick Arouna ci mbokk ci deret ci dëkkuwaay amul waaye mosuma ne kenn kaay leen wasi li ji diw wala kaay leen ànd ak diw la tuta dama leen gom leen seen i baay gom leen seen i maam gom leen seen nekkin gom leen seen bopp te la ma waxoon ñëw na tey ku gom sa bopp bu yoo gisee lu am lu nekkul intérêt population bi nga bañ ndax tey combat bii sunu maire moo ñu waroon a jiite ci combat bii moo waroon a woo coïncien woo chef du village yi yëpp mu ne leen lii sesi woon def gis naa ko dégg naa ko waaye d'accord ma waaye ku fi dugg waaye ku fi dugg rek def leen ko tënk leen ko man maire maa ko def lii la waroon def ndax maire bi ko def gënu ko dee gënu ko bàyyi gënu ko population amul kenn maire bu fi nekk lañ ko defal ñu defal ko beneen maire amul dañ ko wotal 100% kanaa kenn moo wotalu man Malick Arouna te li taxoon wotalu ma ko du bañ maa ko jur ku fi taxaw rek di kël ku fi ne na yeeju ñoom ak as Malick ñoom ci fi def Malick te li ma waroon weer si as Malick mii moo ko wes mu ne ma doo fi def dara man maa koy def ñii kay Dakar ñëpp fi samay jarbaat lañ lu ma bu ma keccoon beneen ndoom ba ma ne lii laa bëgg day mun ko
waaye bu ma nokkoon fii du ma jaay suuf si mukk du ma d'accord kul boo gisee ma d'accord ma jaloo Baye Baar ma ne ko Baye Baar ma ne ko xamal li nga doon dama ko sañ wax sama papa la moom moo fi mooy sama papa tey moo ko Baye Baar amul benn chef du village bu war a jóg ci village am di dem di wuy ji meer amul chef du village bu mu mën di doon leen ko jotee woo sa village bi dajale leen ko bi nga jox sa doom wala nga jox sa rakk mu reçu mu indi lu reçu chef de carré bi nekk nga jox ko bu maire soxlaa ci yow projet nga mu ñëwee ci yow bu la waxee projet nga nekk xaaral benn woo sama village woo sa village d'accord ci ñëpp xale yi ak mag ñëpp d'accord nga signé mu wala si su soo mbooloo d'accord nga bàyyi ko nga ne maire d'accord sa population d'accord ci lii bu maire yëpp def chef du village yëpp defoon noonu maire du ñu jaaxal ndax maire noo ko fa dégg nga waaye dama bëgg lii nu nekk ñu bàyyi ko pël li mu bon moo gën wolof bàyyi leen loolu di ngeen di wax lu dégg di dalee si président Macky Sall ba fii bàyyi leen loolu dégg nga mag ñi fi toogoon ñu ne na wolof jiitu ba topp ci la taxoon ñu wax mooy wolof bu dul daal di def ab respect ndax yéen ñii xale yii di def seen panel bii yéen xale yu pël yi lu ñu wax xaay leen verse ko yéen ngeen xaay du ngeen ko verse mais xale yi wolof yi nangoo verse di tax wolof dañoo nangu te pël bañ nañ leen ko wax dégg man képp nekk koo mën a doon te nekkoo ci dëkk dinaa la joxoñ sa mbaaraam bii loo ko mën a def ne def maire bi fi nekk maire su ma noon nangoo déglu lii du fi am waaye du ma nangoo déglu ba mu jëkkal fii coow ak xale yi dama ko woo téléphone sama téléphone ma ne ko maire ma ne ko arrêté ndox bi mu ne ma déggoo su audio bi xanaa déggoo su audio bi ma ne sama audio yi moo jiitu su nekk maire moo da at mi mu demee joxe caareen saar ripaas bi moo wàññi fukki village ak ñaar ci pël yi amuñu ripaas dama gën a Sidi FM ak Walfadjri moo moom maire mii dafa ñëw ci Guèye mu ne ko tontu la Guèye mu ne duma tontu maa ne at moomu la moo da daal moom itam la ma ko bañare laa bañaloon moo da ndax man réew mii seetu ba ci ndomb tànk koy seetu ba ci ndomb tànk ndax xale yii nga xamante ni ñooy Modou ba ñu defee seen parti ñu ne ma ñëpp dañoo ñëw pour nga jàppale leen indi sa date yi def la koy ma ne conseiller ñu na ma nekk conseiller même bu ma ànd nag ma xam ne du ma nekk conseiller arrangé wu lan moo ma arrangé mooy sama saag bi may jóg bii dem Dakar déet moo may jëndi sama kër mais du ko xool ndax sama papa ne woon naa ma nekk doomu ba moo gën nekk koy waaye ma bëgg xamal yéen xale yi commune Thiep def leen li seen morom yi def ànd am ful am fayda yéen xale yi nag yéen a féeti gannaaw tout ndax am na ñoo xamante ne fii ñoo bokk baay wala ñuy ay doomi baay kenn taxul fi ñënguñu am na fi borom kër yoo xamante ni ñoom ñëpp lu fi teew saare daaw dañ koy teew te teewuñu fi te dem fi ñàkk ragal a teew kon la leen tax a ragal a teew mooy intérêt professionnel seen bopp dégg man mii ne fii fu ma waree teew dinaa fi teew bokki dem ba bi ma xale yi woowee lu mel nii sama kër Guèye dama leen du ma ñëw yéen xale yu bëri du ngeen ma waxee du ma ñëw ndax am leen ful ama leen fay loolu laa leen wax te tey bu dul woon asmaa li ñi ak Mamadou mu ñi xale yi jóge Dakar ak ñi sama naawle yi nag yàlla loolu tax yoon du def ñëw ndax nit bu gëmul boppam du ma la gëm bàyyi baara so jabar bi ñoo la fi bay keneen bay lu wala Macky Sall bay wala li nga am kenn fëlu la so ñeelay versé lem boo dee ñu suul ni ñu suule woon Mamadou Marème suule woon Alaji Bay ñoo jaral ko yéen xale yi itam seen gente baay yi ak seen gente maam yi moo fi jaral ramm ñoo fi jaral ak seen sëriñ yi man loolu laa boobu boobu ma leen ne li ci des nag maa ngi leen di nuyu di leen sant xam naa ne lépp kii na waaye gis nga saison bii noo ko fi indi suñu bokkee bañ cog maat fanu demoon bokki dem Malick Ba mu ngi nii lii nekk cog maat moo nekk Saare Daaw moo nekk Njëbel Ganjool moo nekk fu ne
su demee bee mu maslaha ak kii réglé ko xam nga lu koy réglé li fi nekkoon rek foore bii ka ko defoon moom borom xam-xam fakka yett rek taxaw ndax buñ la fi jógee ba dee rek foog na la dee benn la am leen ful am leen fay bu ngeen defal mooy ni ngeen baari fi tali ngeen baari ci foore bi ku taxaw ngeen yéen ko yet barke Rasulullah jaay tax ñaareel li ma ciy teg mooy ngeen baxal ma wax bi guddul xool leen Macky Sall juru fi kenn Sonko juru fi kenn waxuñu waxi loolu dama leen Macky Sall 2012 mboolem seen village bu fi nekkoon Abdoulaye Wade nga àndaloo xale bi ngeen defee fii réunion maire mu ne bu ngeen ànd ak seen village mu ne bu ngeen réunion fii nañ leen dal yéen xale yu gàllankoor mais ana ngeen te dama leen ne base leen sama kër te maa ngi Dakar ngeen base Dakar ngeen base sama kër premier tour ngeen doon leen deuxième tour ngeen doon leen Macky Sall toog bu Macky Sall toogee ba tey xamal leen ko wàcc leen ko fee. Macky Sall ko xamul na ko fa loolu ma ne bay leen Ndar ak Dakar nañ ko bay mu jeex tax ngeen maa ngi leen di nuyu di leen sant alhamdulillahi rabbil alamin rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul warisin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ci nekk turam ak santam di jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi di ci teg chef de village u dëkk bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ñaanal waaye ñu ngi leen di sakku ñaan ngeen ñaanal askan wi wax dëgg yàlla dama kontaan ndax li ma fi fekk tey ku mu seddul sa xol war nga xoolal sa bopp dëgg-dëgg ay ndaw ñu taxaw ay jigéen ñu taxaw ay mag ñu taxaw di xeex li nga xamante ne nii mooy njëriñu littoral bi yàlla na leen yàlla taxaw waay am na ku ko wax dama bëggul guddal ndax xam naa ne guddi na gis nga àddina bi lii rekk a fi nekk gëm sa bopp walla nga gëmadi sa bopp président de la République du Sénégal ñun ñii ñoo tax mu toog palais bi mu toog bon nag ma leen di gëmloo ne bu ngeen gëmee seen bopp lépp loo xamante ne nii soxla ngeen ko ci littoral bi da ngeen koy am te du ngeen sonn bu ngeen gëmadee seen bopp daañu leen tànn kenn ba ñu rey leen bon nag nañu gëm suñu bopp waay ndax lii nga xamante ni nii tey ñëw nañu ñu fekke ko fii ñu koy xeex fii waroon na fekk tey ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu teg ñoom lañ ci àndal xaw ma nag lu tax ñëwuñu waxuma leen dara de parce que xaw ma ndax seen lettre dem na mais nag li ñu leen tege mooy problème bu ñu am nañ ñu taxawu ci problème yii ma ne CCO bu sampee ay machine am ca jogo tourni jóge foofu dem ba njëbeen gànjool samp fa ay machine am fas yéene samp fii bu ngeen yeboo ngeen xam ne ñun ñëpp bu ñu yeboo ñu pare lu gën a leer rek laa leen di wax parce que nag xam nañu fi ñu teg seen tànk muy lan bu ñu sampee falee ñëw samp ci digg bi dem ba géeju njabeen gànjool samp fa ma ne daañu raam jëm nii ba ñaar yëpp a daje non pour mu leer bu ñu naxante ku fi yaakaar ne mucc nga ci lii ndax nga sa bopp yaa ngi ci biir xale yi dafa am lu ma leen di wax dëgg la mag ñi ñooy suñu yaakaar jóg leen ñuy ñaan ngeen jox ñu doole mais combat bii ñun ñoo ko mën a xeex yéen jigéen ñi am na ku ko wax léegi gis nga ñun ñii xam nga ñan la ñuy xeexal seen doom yi
ndax tey fi képp koo xamante ni nii tey yaa ngi sa kër wallaay xooloo sa bopp say doom ngay xool ak i say sët ak i say sëtaat ñëw naa en 2002 jóge naa Europe ñëw ñu am luñ ma wax ci sociaux ma ne leen na ngeen xam lenn bu ñu taxawul ñun ñi nga xamante ne nii am nañu lii daañ ñu fi teggi te commencé nañ ko daañ ñu fi teggi indi ay ñeneen borome barke ñu teg leen fii ñun ñu yóbbu leen ci ñun yóbbu ñu ci àll ba te nag ñu ngi ci tànk yooyu am na ku ma ko feddale léegi am na ku ma ci doon waxtaan leen léegi mu ne ma ah njoogu de sa kaddu googu ba léegi yaakaar naa mu ngi commencé raam te lii raam ci ñax ma la jëm ma ne ko dëgg la waxoon naa ko te yaakaar naa ku am xam-xam war a xam ne suñu littoral bii ci la ñu teg bët mais lu fi des ñi fi folu ñun ñoo leen fal ku fi yore ndombol tànk ñun ñoo la ko jox président de la république du Sénégal bu xamee ne lii dañu koy bañal suñu bopp du fi amee mais bu fekkente ne ñu ngi ne cella ñu ngi ne pattaaral bu ñu ñëwee dal ci dëkk bii tey ñépp ni non yegsee guñ ci ñun nu ñuy def lépp la ñuy jël après parce que bu ñu songandoo ñun ñëpp ma ne ay matt boo ko dajalee ba mu nekk say pour nga damm ko yombul mais boo defee benn par benn denk damm ba mu jeex te problème du am waay nañu bokk ndey bokk baay ñu xam li nga xamante ni nii mooy lu ñuy jëriñ ëllëg lan moo ñuy jëriñ du ñu am lu mel nii ba pare di seetaan ay samba booy ñëw fii ñu ne dañu ko faqati ci suñuy loxo ko bañ ñun politique ñu xeexuñu kenn waaye fii ku fi teg sa tànk te ànduñu ak yow daañu ko jëflante ak yow asalaamaaleykum wa rahmatullah shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan lisani yafqahu qawli gannaaw bañ sante yàlla jul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu chef de village u dëkk bi di ko sant di ko gërëm ci kaddu yi nga xamante ne yëkkali na ko fi tey di ci teg imaam di ko wax ne di ko jaajëfal bu baax ci ñaan yi nga xamante ne ñaan na ka fi di sant population bi nga xamante ne jóge nañ fi sori ñëw fii pour jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci littoral bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp mënoon naa bañ a wax sax parce que li ñu waroon wax dafa mel ni nit ñi ñëw nañ ci wax nañ ci presque dañuy conclure rek pour bañ a guddal bu leen fàtte ne GCO fu mu dem def naan commune bu mu ñëw dafay joxe 200 millions par an bu leen fàtte lool commune bu mu ñëw rek année bu mu fa nekk rek day joxe 200 millions ca commune ba pour GCO léegi rek ñun dañuy laaj maire yooyu nekk ci commune yi 200 millions yooyu ndax mu ngi ñëwaat ci population bi ñun loolu mooy suñu problème lan moo tax ñuy téye 200 millions yooyu xamante ni dañ ko war a indiwaat ci biir population bi te ñëwaatul ci biir population bi kon dañoo jàpp ne buumu njaam bi nga xamante ne moo amoon 1957 ba léegi jógeewul te ñun population bi waruñu nangu ku ñuy teg njaam loolu waruñu ko nangu tey waruñu ko nangu suba dañu xool képp koo xamante ne mu ngi ànd ak ñun ci xeex bi nañu ànd ak yow képp koo xamante ne àndul ak ñun ci xeex bi nañ ko seppi teg ko na leen man loolu laa gëm suñu maire bu Daaru Xuddus taxaw nañ man ak moom ma ne ko 200 millions yi ñuy wax nii di ko joxe ci communes yi par an ana suñu wàll mais waxu ci ba léegi def naan ma heure wax jotagul loolu la may wax te xam naa ne moom amul lu mu ci wax
kon li ñu dal moo dal keneen moo dal keneen moo dal keneen kon nag loolu buñ ko xamee nañu xool bu baax fi ñuy teg suñu tànk ñun population di littoral bi lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci littoral war nañ koo mën a am bu fekkente ne bokk nañ ndey bokk baay ñu bañ ñoo roppet par benn loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax bu ñu roppatee par kenn xoolal bu ñu jëlee kenn jox ko ay millions jëlaat kee jox ko ay millions léegi ñu féewaloo parce que dañuy woote lu mel nii ku ma jege ne ma bul dem ndax liñ ko jox te kon loolu ñun ñoo ko war a bañal suñu bopp te encore une fois man li may wax mooy gis nga xeex bi ñun bañuñ ci dara bañuñ ci dee bañuñ ci lenn sous-préfet bu meewaan ba mu ñëwee coxmaan dafa dal ci suñu kaw daa wàcc oto bi rek dal suñu kaw ne ñu lan moo tax ngeen di woo ñi nga xamante ni bokkuñ ci biir village bu coxmaan ñu ne leen ñun ñi nga xamante ne ñoom la ñu woo mooy waa foot yi ñun ñoo bokk ndey bokk baay ñooy demandoo tool ñooy nekkandoo ci marché yi ñooy demandoo lépp xew-xew bu ñu am dañ leen di woo buñ fi toogul tey ndaje du am ba mu demee ba mu xam ne ñun ñii fi ñu taxaw dëgër nañ fa mu ne koon nañu waxtaan te loolu xam nga ne sous-préfet warul taxawee taxawaay boobu koo xamante ne daa war a féete ak population am jàppale population am buñ demee di taxaw beneen tànk boo xamante ne daa féete ak GCO loolu nañ ko xam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax maa ngi guddal li ma waroon wax sama gaay ñëpp wax nañ ko maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. waaye nag dañuy remercier chef du village bu Saare Daaw amuñu payam parce que affaire bi li njëkkoon nekk suñu problème mooy chef du village bu ñuy dalal waaye yàlla den ba ñu contacté gars yi vraiment kontaan nañu te aussi ñuy gërëm aussi ñii ñoo xam ne dëkkuñu ci littoral bi ñu jógee ba Dakar di ñëw di def seen xaalis koor ba dëgg yàlla ñu jëkk ci biir commune wala ñu dëkk ci zone littorale bi di toog di naan baaxul baax na war nañu rus nañu jéem a xool suñu intérêt ñu xam ne li ñu def ni ay pétition yi ci bàcce wax fii yëpp ay plan action yëpp ñun jeunesse ñoo ko war a def kenn ku ni boo ñibbee jéemal mobiliser nit ñi lii nii ñii mënuñu ko def de ñun population ñoo koy def kon nag nañu góorgóorlu ci affaire bi ñu xam ne am na ay ñu nekk ci àll ba seen yoon nekku ci ñu ngi ñëw def seen xaalis comme ñu veree ñu suñu papa yi toog dañuy jël 50 000 20 000 di ci def te dëkkuñu ci littoral bi kon lu tax ñun ñuy dëkk ci littoral mënuñu jóg taxaw def comme ñoom ñaata xaalis tey lañ def fii ay 450 000 wala 500 000 tey boo xoolee tey waa zone littoral bi tey ñoo ci gën a néewle tey ku ci def ay 2 000 3 000 5 000 20 000 10 000 mais am na ñoo xam ne ñu ngi def ay 100 000 50 000 te dëkkuñu fii kon nag mbokk yi ñun surtout ñun jeunesse bi tey Galdamel Ala Ndiaye ba Yodi ba Foban ko ba ngay dem garage bi ba Commaat tey waa Commaat ñu ngi nii mënuñu xeex bi ci waa Commaat jiituñu ak waa nag ñoom foofu la bato bi nekk kon nag fii bato bi nekk nañu dem jéem def foofu xeex bi mais cepp bu ñu toogee fii ba bato bi romb tali lompul bi wut si cepp nañu xam ne ñàkk nañu kon nag nañu xeex fi xeex bi nekkee fi bato bi nekk nañu xeexee foofu waa Jogo waa Commaat waa Diourbel yëpp ñu ngi toog nañu jiite ñu topp seen gannaaw ñu xeex bi surtout ñun jeunesse bi pétition bi nañu ko def nañu dugg kër yi def numéro d'identité ku ne joxe numéro ku ci ànd léeg-léeg nit mën na fi ñëw toog di ci wax fekk àndu ci mais buñ defee pétition daañu xam ñi ci ànd ak ñi ci àndul wasalaam. ndax sant mënul weesu sant waaye comme li Aliou Naar daanele foofu rek laay mottali tuuti di wax na sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp mbooleem ku def déplacement di wax ne lii mënuñu ko woon def sans l'engagement de tout un chacun kon vraiment jaaraama la leen di wax yéen ñëpp waaye ñi ngi sant spécialement aussi la jeunesse de Thiep surtout jeunesse bu Saare Daaw ak bu Galdamel ak bu Al Ndiaye
ndax tey ji organisation bu mel nii jàpp ci bâche yi ak vraiment liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko waral kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen wax ne foofu ngeen teg seen tànk aussi ak mobilisation bi ngeen def tey jii nii ñi ngi leen di ñaax ngeen gën kaa yokk te bañ kaa wàññi ndax xeex bi li ñu koy waxee du xeexu benn fan du xeexu ñaari fan xeexu ay at yu bari la kon ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm beneen bi mooy ñoo ngi sant aussi Baye Sidi Bey Mbour jàpp na ci vraiment bis bi jàpp bu am solo ndax joxe na fi 100000 te mi ngi suñu ginnaaw tey mi ngi suñu ginnaaw ëllëg nee na ba bu jaree avocat pare na pour jël avocat pour ànd ak ñun ci xeex bi kon kooku te mënoon naa toog fa mu toog ne man kat nekkatuma zone des littorales sama yoon nekku fi kon dañ koy sant di ko gërëm di sant aussi la presse bi kenn amul seen fay waa Leona TV ñi ngi fi ndeysaan si suba ba tey Ndiouga Bey ñi ngi lay sant bu baax a baax di sant waa Sen TV waa Louga Buzz waa Njambur TV waa Jacob Post si gàttal daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñi ngi leen di ñaanal yéen jigéen ñi tim ñi ngi leen sant bu baax a baax macha allah ci taxawaay bi chantier yi rafet ñi ceeb bi neex na macha allah kon nag la jeunesse du littoral ñi ngi leen di wax ne tey jii la mobilisation bi gën a war a am kon ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm xam naa di jox comme asmaali rek mu daal tëj jotaay bi comme loolu mooy doon ndaje mi ñi ngi leen di sant bu baax a baax di wàccee foofu suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne teew nañ fi surtout ñi nga xamante ne ñoo dëkk Saare si organisation bu mucc ayib bi ak waa Dël du Mel ak ñi jógee Al Ndiaye vraiment liñ fi wax yëpp am na solo mais comme li ma bàcc wax rek nañu fexe ba pétition yi ñu defar fiche yi dëkk bu nekk ñu jox la ñu remplir kenn ku nekk turam santam numéro carte d'identité numéro téléphone am mu émerger su boobaa dinañ xam ne ñii ànd ak GZO ak ñii àndul ak GZO bu ñu paree ñu jël ay avocat comme li xew foot man yaakaar naa ne document bi li si nekk buñ ko attaqué dinañ am ndam si justice parce que tey li leen waroon a indemniser ak li leen jox sore na trop kon buñ si taxawee rek dinañ xam léegi ñi si ànd ak ñi si àndul ñu ngi leen nuyu di leen ziare di leen sant di leen gërëm wasalaam jërë ngeen jëf